soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yónnee sanga soodaan mooy bay looy Mandione moomu nag laa wax ne keroog bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam di génn àdduna moo fi ne sama làmmiñ xale bu tuuti 28 ans xale la mag ñi ne fi moo tax man la sànq même bu ñu delloo ci juróom benn boobu ñu jël ne Moussa lay dajal moom lay dajal moom foofu kii sosal yàlla jox na ko au moins lu benn kàccoor bu mel ni man mën a ñëwee joxe une explication lu tax Moussa lay dajal keroog bi Seydina Limaamu di génn àdduna fi Seydina Issa newu fi li doy waar mooy bu mu génnee àdduna ba ñu yónnee di ko wax si dafa leen waaj yi biig la fi jant beek weer wàcc kooku kay moo ñu ko njëkk a yëg ndekete ani sam papa ma nga fa lu ñu wax dañ ne dañu xaar am na ñu waxoon ne dañ ko denc waaye sa rakk Mandione dafa ne kenn du ko denc tant que ñëwuloo mu ne baax na mun ngeen dellu waaye mënumaa ñëw parce que bàyyi génn na àdduna mënumaa ñëw loolu mën nañ ko dégg dañuy waxante dëgg loolu xel nanguwu ko yow sa bàyyi woote ñu ne ko du dëgg nga nekk ci dëkk bu tàng bi nga xamante ne benn fan buñ la fi dencee te teguñ la glace boo bokkul kër Seydina Limaamu boo moytul ku la tiim dana wëlbatu nga ne mën a woo ñëw yow doo dem suturaal sa bàyyi denc ko gaaw bala dara di ci am dañu seet wax ji moo tax may wax ne suñu sëriñ si dañ leen war a yóbbu ñu jàngi téere yu njëkk yi ndax ca téere yu njëkk yi kenn leen mënumaa ñëw la waxoon ne ki ngeen di xaar bu ñëwee dana génn àdduna ñaari yoon yëpp dana fa toog ñetti fan ak genn wàll ñu doog kaa suul waaw boo ñëwee wax ko tey du dem moo ko war a suul moo tax dun ma la doon wax sànq kooku tam dana am épisode am fa billaahi wallaahi tallaahi Ababacar du xalifa yonent bi yéen a ko def xalifa yonent bi du xalifaam de am naa mbokk yu tudd xalifa ba ma demee ba gis loolu ñëw naa ne leen waa gars yi léegi xam nag la ñuy def bàyyi li ma leen di wooye Babacar rek am na benn boy bu nekk école fële nee na ma ci waaye grand te may wax ma ne ko non doo xalifa bëgg naa la lool mais vous n'êtes pas xalif yonent bi benn xalifa la am sànq maa la koy wax dun Ablaye Thiaw mii fi nekk tey ñu ngi koy ziar yàlla na ko yàlla yokkal ay fan du xalifa maam Baye lay xalifa maam Alxasan la maam Alxasan du xalifa maam Baye lay ñun ñooy wax loo yàlla lu mu waxul de loolu seen xalifa Seydi Thiaw la Seydi Thiaw xalifa Mandione la Mandione xalifa Seydina Issa la Seydina Issa kese mooy xalifa Seydina Limaamu kese xalifa mu ngi jóge ci xalfa mooy ki la wuutu Mandione uutuwul Baye lay Mandione Issa la wuutu ko fay bor benn ci bor yaa ngi foofu Seydina Issa moo uutu Baye lay oui on peut le dire mais c'est ça mais d'un point de vue à mon sens un peu plus large c'est en fait l'héritier exclusif voilà li la koy woon mooy Ababacar su dee mooy xalifa bi na jiite ñu jullee yonent bi fukki xelam ak ñaay mayu ko xam nga lu tax ndigalu yonent bi la topp yonent bi moo ne bu ma génnee àdduna boo leen ma defaree ba pare na ngeen ma tëral toog ab diir ndax malaaka yi dañuy ñëw julli seen julli ba pare dem su paree ngeen julli seen julli waaw yow ngay xalifa bi doo ñëw jiite kii tu as les commandes
ki leen wax loolu moo leen waxoon ci Isa sa yakunu xalifati fii ummati fii aaxiri zaman sama xalifa du ci jamono ci ca geenu jamono la bu dee sa xalifa ca geenu jamono la fi nekk kon kay yow yaa ngi fi ba geenu jamono xaw ma ndax dégg nga bu baax moo leen ko wax kenn weddiwu ko moom nee na leen xalifaam Isa la ñoom kay ñoo ne Abubakar la sa yakunu xalifati il sera mon xalif pas maintenant dans mon peuple ma communauté moo tax ma ne gars yi mbégte la de mbégte la de fii ummati waaye du tey fii aaxiri zaman boobu la bàyyi lay di wax ni summa jaa saydu zaman borom jamono ñëw nag xam ma ndax dégg nga maa li wax kii wax na leen kii xalifaam ñun kay ñoo ñëw ak suñu pànk ak suñu dooj waaye ma ne bu dee mooy xalifaam na jiite ñeme ñu la jiite ku nekk sa ilimaanu bopp nga keroog bi yonent bi génnee àdduna biñ koy jullee ku nekk sa ilimaanu bopp nga ndax ilimaan gi new fi waaye fii ci Yoff keroog bañ ko tëralee te ilimaan bi ne fi ba ñuy waaj ba ñenn mag ñi mel ni man ñi yaakaar ne seen daraja seen dayoo seen njàng seen xam-xam seen taxawaay may na leen ñu ñëw jullee kii keroog la sang bi génn ci ay ñëw ni leen bii néew waxul beneen bii la wax bii néew ka bëgg a jiite jullee ut de Isa man nag ñu mel ni man bu nu fa nekkoon tudd Isa defe ne bokk nañu sa baay tudd Maariw day doon sa baay ki allahu akbar ilimaan bi ñëw na fii kenn julliwu ko julli individuel julli collectif lañ ko def ndax ilimaan bi ñëw na ilimaan jooju mooy xalifaam te góor gi saxir woy na ko dañ ne woon moo koy ji dégg nga de kii koy jullee ngi fi ma ne Babacar yi nag man je vous aime beaucoup mais doo leen xalifa de wala ngeen wut xalifa ku leen neex mais doo leen xalifa yonent bi yonent dafa am xalifaam ba mu ko xilaaf foo fay na bor même l'histoire réelle du prophète, il y a eu beaucoup de discussions autour de sa mais décision de son khalifa. mais gis nga dun dafa am lu ñu seetlu ku toll ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam quelqu'un d'aussi prévoyant quelqu'un d'aussi sage da nga naan dee daf ko bett waxu leen ne diw mooy doon sama xalif mais dee bettu ko il a été malade feebar ñuy dugal ak a génne kooku dana fàtte wax su ma génnee àdduna na ngeen jox diw mu gëne yemul foofu mu ne bu leen ma sax jullee mbooloo du xalifaam je l'aime bien mais c'est pas son xalif te loolu moo ko jàngale. Jamaatu Rahma moo ko jàngale. maa la wax loolu maa la wax loolu Presque il leur a laissé à eux quoi. mais oui non parce que le Coran l'a déjà réglé du ñëw légiférer fu Coran réglé problème le Coran wax na ko ba pare wa yatluhu shahidun minhu moo koy jur wallaay te nag shahid la ñaata laayeen ñoo xam ne Seydina Isa bokk na ci turam yi shahid hein loolu mooy. témoin. xam nga yontu yàlla Isa keroog ba muy dem li may metti dinaa ko wax nag mooy bi ñuy wax ni Isa amul baay Isa dafa am baay waxuma saw penku fan la yàlla waxee ne amul baay moom tax may wax ne bu ñu wax ne yàlla dafa bëgg a wax yàlla li mu bëgg a wax na ko Isa dafa am baay penku yonent bi mësula wax ne yàlla dafa bind ko am ndey amul baay baay mooy lan naka laati tur bi libaas. libaas
yow pour yow Baye mooy lan. ah Baye de yaakaar naa mooy ki lay jur si gaño sama xam-xam bu gàtt. ki la jur ci gaño mooy lan. waaw loolu de beneen affaire la moom. dañu wax rek Baye mooy lan. di jàng nga tubaab libaas. waaw tuuti rek. waaye dégg nga vecteur. ah Baye c'est le vecteur c'est tout. mooy ki véhiculé. man am naa doom bu tudd néew. man maa ko véhiculé. maa ko ëmb. ba ma koy yónnee ba mu yegg fañ ko war a denc. place bu wóor boobu yàlla tudd ci alxuraan. te mu nekk ci ndeyam. lañ ma ne yow bagage lañ la tegoon rek porte bagage. wàccal bagage bi. loolooy Baye mooy vecteur bi. Baye. fa la ñu jaare ngir indi la ab sabab la kese ab sabab la kese ab ëmb la kese ba mu yegg si fa mu war a teg ëmbu jàmbur mu teg fa ëmbu jàmbur mëntu ci dara keroog ba ma jaxasee ak yaayu suma doom mumu li ci yàlla nam mu doon mumu ba mu ca jógee laa ci pare mënatuma ci dara yaay ji mu ko teg mënu ci dara ëmb la rek loolu mooy Baye vecteur déglul bu baax demal seetal ma ci alquran fan la yàlla di yabalee benn malaaka ci Mariama boo demee kër ga waaye nag li may wax xale yi fu ngeen jàng arab waaye demal seet benn arabisant bu maandu budul laayeen fay ko xaalis bi ko jar nga ne ko damay seet fii benn page bu yàlla tudd benn yoon Mariama bu ko benn malaaka seet si amul. is qaalatil malaa'ika. malaa'ika. is qaalatil malaa'ika rek. bu doon benn la. malak. is qaala al malak. malaaka yi bi ne ko su doon ñaar lañu. malakaani. is qaala al malakaani. su dee ëpp nañu ñaar. malaa'ika. is qaalatil malaa'ika. demal nag seetal ma ci alquran yëpp fan la yàlla yebale benn malaayka tuuma lay bañ. tuuma lay bañ. xam nga nag wax dëgg yàlla li may bëgg sama soxna yëpp bu ma àndoon ak yow sëy naa mi soxna si dinaa fexe ba dàq leen dàq googu yàlla mu ngi la koy wax ci suuratu Mariam ndaxam dañu digluwul. xijaaban. maa la wax loolu xijaab ba fa yàlla def mooy dàq gi. xijaaban. ndaxam de keroog ba ñuy indi Isa waxuma ba ñuy wax si Isa ndax dafa am lu ñuy def erreur moo tax ma ne sëriñ si nañu dem jàngi téere nasaraan yi ak téere ñeneen ñi pour xam. mais ñoom il le refuse ça affaire boobu dañuy wax naan la jullit bi sax du jàng bible du jàng lii man leen di noree wax nañ ma loolu di ma wax yoon Umar ma ne Umar yàlla yónni wu ko yàlla mi yónni yonent bi nag moom moo wax makalu yonent bi ngay seet te man bàyyi laay dama ne mooy yonent bi yajidunahu maktuban indahum fi tawra wal injil makalu waxtu bi may wax ak yow mu ngi ba léegi ci tawraat ak injil kan laay déglu yàlla laay déglu mbala Umar laay déglu dama wax ne dafa am ay erreur de départ ma wax la nag demal dañuy juwaatle la visitation ak l'annonciation gis nga malaaka yi bi ñu leen di yónnee ci Mariama pour wax ko ne ko di nga am doom jamu lañ def pluriel wa id qaalat al malaika gis nga bi ñuy indi yont yàlla Isa vecteur bi muy ñëw fa arsalna ilayha ruuxana singulier mais nag boo waxee ñu ne màkkalu waa mais xam nga man li ma jàng sama jàng moo soriwul mais li ma jàng étude de texte da ngay jàng vocabulaire bi da ngay xool règle de grammaire yi da ngay xool syntaxe bi man loolu ma jàng dun vraiment pour analyser un texte su ma ko defee ñu ne ay analyser moo bari dem si yàlla na ko yàlla yërëm
waxoon na ma ko si Lamine vraiment Makalu son livre il est très intéressant mais il est trop réfléchi tonton man moom problème moom jaaxal man fekk naa ko yàlla yóbbu safara ndax jariñoowul xelam fekkuma kenn ku mu dugal safara ndax dafa jariñoo xelam law kunna nasmah aw naqil ma nga noonu suñu déglu woon te jëfandikoo suñu xel mais naka la benn jëmm bu doon Makalu ak ay bagaasam yu bari yu mu war a régler àlaxira mën a toog fii wax ak yow ba mën la wax lu mën a convaincre te dëppoowul ak li yàlla wax xanaa yàlla mënatul bind comme il faut subhanallah il faut qu'on soit cohérent et il faut que ñun laay ñoom suñu fayday bopp c'est eux qui créent nous n'avons rien créé defuñu lu dul wax li yàlla wax ma la wax ne su fekkente ne dañuy yëgle yàlla yónni ay malaayika ba pare xam nga lu ci neex li tax may insister pour ngeen jàng arab encore une fois doon c'est que malaaka yi dès que mu def leen au pluriel dañuy doon jigéen is qaalat malaika ta marbuta c'est une féminisation grammaticale xaw ma ngeen comme loolu malak est un singulier góor la boo ko defee pluriel rek dootul góor jigéen la c'est que cette féminisation elle est fonctionnelle parce que jigéen mënalul jigéen dara xam nga ndax di nga baal te loolu booy jàng alquran ci loolu ci Mariama da nga ko war a bàyyi xel ban intérêt la yàlla am pour def yi au pluriel mais parce que dans la langue arabe quand vous mettez le non intelligent au pluriel vous le mettez au féminin singulier maintenant nag indil na ko féminin singulier pour l'accord de l'adjectif c'est ce qu'il a fait c'est-à-dire que nous faisons des interprétations dans lesquelles même le b.a.-ba bu linguistique dañ koy jël sànni fële alors naka nga gisee yàlla li mu lay wax mais gis nga bi mu desee lu dul doom ji ñëw lan la yàlla wax waxul arsalnal malaayika de bàyyi na fa malaayika de waxul benn malaayika ñoom ñoo ne yàlla malaaka la yónnee yàlla waxu ko fenn ci alquran mieux d'ailleurs yàlla ne leen ñit laa leen yàlla yónni c'est écrit noir sur blanc maa la wax la noir sur blanc ñoom kay et puis li ma ciy metti encore une fois Makalu mais man yàlla wax laa wax yàlla waxul fenn maa yónnee malaaka ñoom ñoo ne malaaka la yónni kay dencal ma lool rek dégg ma soxla ko ñoom ñoo ko wax man li yàlla wax laa wax yàlla waxul fenn man maa yónni malaaka waaw bu yónnee malaaka bi kay le malaaka devient le vecteur c'est le vecteur il devient le fils du malaaka xaw ma nag comprendre quand il a été question de véhiculer Seydina Isa le vecteur du malaaka ñoom ñoo ko def malaaka fa arsalna ilayha ruuxana waaw ruuxam la d'accord comme nag malaayika ba ñu nekkee malaayika fële li ma la wax ne la fonction bu féminisation bi Mariama tiitul muy taxaw wax ñëw ñëw sa borom mu ngi lay yëgal ne di nga am doom nangam ah mais comment yow ay nit ñi ñëw taxaw naan la sa den da nga naan ñii dañ la nar a saako pourquoi dawul objectivement nit la yónni. maa ngi ñëw yàlla nit la wax on va en parler tout de suite mais dama ni ba ñuy ñëw di wax ak moom ba malaaka yi ñëw dawul tiitut mais wa arsalna ilayha ruuxana ba mu jëlee yàlla moom ci loo xamante ne man loolu xaw ma lan la mais mu ngi tuddee foofu Mame Baye Laye ruux xam naa ñu Makalu encore mais Baye Laye turam ruux mu ngi ci dañ defe ne Seydina Issa mu tudd ruux Laye xare jur xar ruux a jur ruux Mame Baye Laye ruux la tudd ama maam Seydi seen Cheikh ngay ree waaye Cheikh xare jur xar nag di jur nag ruux ay jur ruux fa arsalna ilayha ruuxana mu yebal fa ruux lu mu tuddee ruux bu jóge ci moom déglul bàyyi ma yaa waa comme ruuxam la
comme Seydina Issa la ci soxla rek ci mbir bu mu mën a dolokaan bu mu wax ak moom sax na def li muy def rek dem yoonam waaye la mu def moo tax Sayyidatuna Maryam ragal xam nga nag dégg nga baali moo tax ma ne ndeyu mbilli gi yàlla la ba ko neexee mu rey ma nag man bu ma rey rek ma dee naa à part moom ku ma rey du ma dee dinaa ko wax ndeyu mbilli gi moom la bu fa yónnee woon xale bu jigéen mu ndaw mbala mu def na mu doon def indi malaaka yu bari yi coow du am moo ko def la tax Mariama di muslu te malaaka yi ñuy wax ak moom musluwul ragal na ne kii mën na ko jot maanaam noonu nit ñi xalaat yooyu yàlla ne ma yónnee ko xam nga ba ma ko yónnee lan la ko dem makkal wax Amadou yàlla ne ma dama ko jox jëmmu nit ku góor ku dara manquéwul dégg loolu ma fata masala mu ne li ma ko jox jëmmu góor makkalo du pour yow de moo tax ma ne il faut xale yi jàng pour di analyser seen bopp texte yi fata masala mënoon na yem foofu fata masala basaran shawiya ñu dégg ko kuy làkk naar xam ni ma mais yàlla def le préciser fata masala laa ñeel ko moom pour Mariama kese la du pour yow du pour keneen basar góor sawiya gu mat sëkk ma ne nag alquran wax dëgg yàlla sutura lay waxe alquran kersa lay waxe yiw lay waxe li ñu bëgg la yàlla dul def yàlla du def pour nous non yàlla jégal du ko def vata massa la ma ne waaw ñu yem foofu mu ne ma yama bokkoo ci de misaal gi image bi mu jël kooku du pour yow makalu pour Mariama la kese fata masala laha basharan sawiya góor gu dara manqué wul loolu moo tax maam Seydi doon wax je suis le fils de l'homme jëmmu am boobu mu jël moom la alquran fàttali ci suratu nu mu tuddati Mariam fata masala laha basharan sawiya waaw jëmm jooju yàlla nee na booy seet cosaanam ruux la tudd ruux fa arsalna ilayha ruuxana ngir nga mën a dégg li tax maam Baye lay ba muy yónnee tàmpe mu des ci Isa ruuxulaay ibn imaam yi kulli imaam gis nga boo demee ci alxuraan boo fekkee Isa da ngay fekk Isa rek wala Isa ibnu Maryam wala nga fekk ruux waaye Isa ànd ak ruux ak ibn amu fa demal Baqara ba Naas boo ko gisee ñëwal laaj ma loo bëgg ma ñëw jox la ko amu fa waaye fii dafa ñëw ni ibn doomu ñu ne Mariama mu ne imam ñu ne xam naa imaamulaay mu ne kullu imam ñu ne góor gaa yi ngi xuloo di dama bëgg ñu xam ne man maay imaamul xaramayni waaw xam nañu imaamul xaramayni kon kay waxal Isa roolaay ibnu imaamul xaramayni mu ne loolu laay bañ yow makalu du sànq yaa fi nekk di wax ay man ak Kaaba ga ay turandoo ñoo man ak Malika ay turandoo ñu essayé ko fii dun boo demee di peser ruux daf lay jox 214 xaw ma ndax yaa ngi dégg soo ko adadee ruux ça veut dire Isa 214 fils de imam yi kulli imam soo ko peesee 214 li ma doon wax sa waay léegi ne ko nag mooy jur nag ruux moo jur ruux lii moo tax maam tàmpe bi nanguwul a jiital imaamul xaramayni Isa fils Isa l'esprit fils de l'esprit esprit mooy jur esprit esprit mooy jur esprit Amadou boo léegi bu ñu la wooyee nga woo ma maam Baye Laay mi moo taxawoon di wax ak Seyda Mariam te foofu dafa am lu ñu déggul ci suuratu Mariam
yow yaa jël suraat bi tuddee ko suratu Mariam doo ñu commencé wax histoire Mariama fa la ñu ne fi ñukk nañu kaa leen ma wax leen histoire Zakaria déet yàlla Mariama nga ñoo ko waaye déglu ma màkkalu ndax nga kon comprendre Mariama naka la demee demel seet Zakaria ba demee suratu Mariam histoire Zakaria la lay wax ba pare ak Yaxya ba pare doog la indil bële lu mu fi jari man liñ ma jàngal ci école màkkalu boo bëggee comprendre lii xoolal li ko wër l'environnement mais si di lan la fi xay mu ne ma déglu ma lan moo doon problème mu Zakaria am doom lan moo doon inquiétude u Mariama am doom ils ont le même problème kële ragal na dem àdduna te amul ku ko wuutu kii ragal na nekk ci àdduna gii mbala dem ci boromam bële ba pare am ci doom ju dul doomu yoon mais ñoom ñaar ñëpp seen problème doom la qu'est-ce qui se passe Zakaria ñaan yàlla parce que xam na ne yàlla mooy yàlla dara tëw ko yàlla ne ko d'accord na dinaa la may doom Zakaria xoolaat boppam mu ne affaire bi jaaxal na ma man gëm naa yàlla mais affaire bi jaaxal na ma màgget naa loolu ndax man nii vraiment Zakaria sama jabar ji su mënoon a jur sax xaw ma fan laa koy jaar ba am ak moom doom damaa mënatul dara mag la pourtant moom moo ñaan yàlla pour dire que même ce passage bi raconté le Christ ils l'ont mal compris amu ne yàlla te mënoo ma ci kii junj dara loo xamante ne xam nga loolu mooy ñàkk a wóolu yàlla pourtant moom dañ ko yónni mais nit la te yàlla wax na ko yonent tàkku dul yonent laati yemale wa xuliqal insaana daifa maa bind nit def ko mu feeb li may faral di wax bàyyi leen di défier yàlla ci ay bu dee mooy yàlla na def lii bu dee mooy yabal Seydina Limaam bu nu corona bi laal yàlla waxul loolu de gis nga mesure yi yàlla yabal Seydina Limaam maa ngi toog fi di wax ak Seydina Limaam bu ma ko faaliwul sànni ko fële yàlla ne corona demal jàppal ma makkal ba mu xam ne maam Seydi mi muy wax démb jàngaloon naa ko fële ca penku et tu ne mettras jamais ton Seigneur à l'épreuve jamais su dee mooy bàyyi laay na ma defal lii ëpp naa wax boo moytul su la ko defalee sax ba pare après di nga ci bëgg génn mu tëla yàlla kenn du ko tëgg kenn on ne le met pas à l'épreuve c'est lui Dieu da nga koy ñaan jeex na tàkk mais maam moo dem waxtaan ak soxna si lan la ñu waroon dégg Zakaria bi mu yaakaaree ne mën-mënam moom physique mooy sax muy am doom ba pare sax daal ni man su ma mënoon dara sax sama ndaw si moom daa jaasir donc yaakaar ne affaire u mën-mënu nit la yàlla ne ko kon baax na yaa ngi ak làmmiñ waaw yaa ngi gémmiñ waaw yaa ngi ak volonté waaw waxal xam nga ñoom lu ñuy jàng dégguñ ko dañ defe ne yàlla dafa ne Zakaria na nga toog ñetti fan du loolu daf ko ne da nga yaakaar ne mbiru yaram la mbiru jëmm mbiru sa kattan yow ba man ma dig la nga yaakaar ne sa ñàkk mën-mën dafay firi sama ñàkk mën sa ñàkk mënu soxna sa firi sama ñàkk mën sa làmmiñ a ngi noonu sa gémmiñ a ngi noonu sa xel a ngi fi dara jotu la waxal Zakaria dafa bëggoon wax mais mënul wax dara jotu ko feebarul dara jotu ko mais mënul wax suy wax ak ñii da leen di yaar ñetti fan ah oui da koy wane du yow c'est même pas ta volonté c'est la mienne exactement mais Mariama lan ma doon problème am nee na ki ko doon wax man duma bari mooy jigéen ñi jaay seen bopp li mu bañ mooy am doom ci nu ko yàlla bëggeewul subhaanahu wa taala lan la ko yàlla tontu loolu réglé nañ ko ba pare loolu la ñu juwaatle defe ne loolu réglé nañ ko ba pare mooy nga am doom jeeg yooyu réglé nañ ko ba pare doom ji kay fii lañ ko réglé ci kaw suuf xam nga lan la ñu réglé li nga ne doo am doom ju dul doomu yoon
maanaam ci waxin comme dañ nekk ci njàng fokk ñu précis doo jaayu ruux mi ñu yabal sa borom kër la loolu def nañ ko ci kaw ba pare su jaxasoo amee sa borom kër nga jaxasool qad qudiya foofu muy wax ne cette décision qui a été déjà arrêtée non c'est la décision de l'union au niveau des cieux pas la décision de la naissance du Christ c'est une erreur bu ñu def takk gi lay wax. ah moom lay wax la nga ragal yow ak exactement yow li nga ragal mooy newoo ci buum googu ngay ragal ne newoo ca yaa nga ca ba pare loolu lañ fa lañ yaa nga ca ba pare